منهم فلي بحبهم عز وجاه فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. ñoo ngi nuyu àdduna bi yëpp di nuyu Afrique di nuyu Sénégal di nuyu Kaolack Madina Baye Niass di nuyu Baye Niass mi nga xam ne weeram teew na te weeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la waaw waaye nee na weeram la moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar amu fa benn la kon weeru yonent bi mooy weeram. ñoo ngi nuyu taalibe Baay yi ayna makaanu ala wajhil basira ñuy askanu ci Cheikh Ibrahim Niass fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo googu naar bi nuyu woon mbokkam ya mooy salaamun ka idmaanil muhibbina sayrahum ila baabi daari cheikh min kulli mawdi salaamun nuyoo goo xam ne du ko méngaleeg sàngara du ko méngaleeg ataaya du ko méngaleeg meew waaye nag moo ngi koy méngaleeg ka idmaanil muhibbina sayrahum mooy ñi bëgg Baye Niass su heure dem ci Baye Niass jotee te heure bu nekk rek heure dem foofu la maanaam ni ñuy yàkkamtee ak ni ñuy continuer as-sayra seen doxin ila baabi daari cheikh yi ñoo ngi jëm ci buntu kërug Maulana Cheikh Ibrahim Niass fan la ñuy jóge mu ne ñoo ngi jóge min kulli mawdi bépp place rek net dana fa takkee bagage am jëm ci Madina Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ne nuyoo gi muy nuyoo mbokkam yi soppeem yi ci yàlla moo ngi mel ni ka idmaanil muhibbina sayrahum ila baabi daari cheikh ñi bëgg Baye Niass suñuy préparé di dem Medina Baye Niass di dajale seeni bagage ni muy neexee ci ñoom ndax xam nañ fañ jëm mu ne nuyoo gu mel noonu laay nuyu soppee yi mooy nuyoo goo xam ne moom la doon waaja ca maatamulaan di wax shaddu rihaala ila madina wa jaa'u yaxdu rakaibahum hawan wa rajaa'u shaddu rihaala gaa yi takk nañ seen bagage fan lañ jëm ila madina ñoo ngi jëm ca Madina Baye Niass wa jaa'u kalima wa jaa'u yegsi nañ ca kañ yegsi mooy ki doon yonent yàlla Muhammad te ñëw gi ci Baye dafa am solo dafa rëy ak a neex ñëw ci Baye waxuma waaxu dem Kaolack rek Kaolack na am foofu la Baye nekk waaye mën a waaxu xam foo jëm moo ko gën ñëw ci Baye Niass radiyallahu anhu ñoo ngi nuyu adduna bi yëpp ci weer wi nga xam ne weeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la yonent yi moo ngi judd fukki fan ak ñaar ci weer wi mu génn àdduna tamit ci fukki fan ak ñaar ci weer wi yàlla may na yonent bi tawfiq weer wam juddu ci weer woowu la génn àdduna te fan wam juddu tamit fan wam juddu mooy lundi mooy altine fan wam juddu woon ci weer wam juddu woon ca lim ga ca weer wa fan ya ca weer wa bés boobu la génn àdduna moom yonent bi mooy fukki fan ak ñaar ci weeru rabiinil awwal mooy weer gi nekk nii àllarba kare gi àllarba gi passé la ñuy tuddee àllarba kare ndax yonent bi ci la feebar te jógul ba génn àdduna Baye Niass nee na xaw ma ban àllarba moo gaaful waaye bii moom gu gaaf la comme que ci la yonent bi feebar jógul ba génn àdduna lépp gaaf guñ ci wax rek bu ko weddi moo tax Baye nuroo naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu Baye tamit xam ngeen bés wam génn àdduna maanaam fukki fan ak juróom ci weeru rajab ci la Baye juddu woon waaye fukki fan ak juróom ci weeru rajab encore la Baye génn àdduna waaw fukki fan ak juróom la Baye juddu waaye fukki fan ci weeru rajab waaye fukki fan ak juróom la Baye génn àdduna nuroo naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp lu ko yàlla may ci yonent bi nag yelloo naag moom ndax mbëggeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi ba mu juddoo woykat bi nee na wulidal huda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa sanaau wulidal huda mu ne njub juddu na fal kainaatu mu ne mbindeef yépp diyaa un leer nañ tey ci jug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa famu zamani mu ne gémmeñu jamono tabassumun moo ngi muuñ wa sanaaun mu ne moo ngi tagg di bég woykat bi tamit naar bi bi Baye juddoo wax na ko ne wulidal majdu wal ula min jadidi alfu marha wa ya lahu min walidi wulidal xayru wal hana wa talasha kullu hammin wa kullu hawlin adidi innahu yawmu farxatin wa sururi wa ibtihaajin kama huwa yawmu iidi wulidal majdu naar bi ne bi Baye judd na waaye wulidal majdu mu ne teddange judd na wal ula kowet judd na min jadidin ci lu bees juddoon na waaye judduwaat na mu ne min jadidin ci lu bees alfu marha mu ne junni marhaban suñu waxee marha rek mooy marhaban alfu marha wa yàllahu min walidin est-ce que xale bi juddu ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab wulidal xayru yiw juddu na wala xanaa mbégte juddu na wata lacha effacé wu na kullu hammin wa kullu hawlin adidi bépp naqar ak bépp tiis gu tegaloo lépp tey effacé wu na ci juddug Maulana Cheikh Ibrahim Niass innahu yawmu furhatin wa sururi mu ne juddug Baye bésu mbégte la
wabtihaajin ba léegi mbégte lay firi furxa farxa ak suruur ak ibtihaaj yëpp mbégte lay firi kama huwa yawmu iidi comme ni juddug Baay Ñas nekkee bésu iid bés boo xam ne feet la lii mu wax ba mu koy wax yàgg na lool waaye su fekkoon ne tey moo ngi juddu ba gis bés bi bàyyi juddu adduna bi na muy dajaloo fële ca Nigéria ak yeneen réew yi dana xam ne la mu waxoon yawmu iidin tey lay wax bi di feeñ macha allah bàyyi juddu ci bésu alxames ci tàkkusaan atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ci gàddaay ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu nuroog yonent bi ci lu ne ci bépp maydaan ndax dafa bëgg yonent bi jox ko léppam ba desewul dara ba nee na laa tara zikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani man dama bëgg yonent bi balaa tara doo gis zikra siwaahu tuddul yonent bi sax fii fuaadi ma koy fàttaliku ci sama xol aw lisaani wala ci sama làmmeñ mu ne man soo bëggee xam daal nan laa mel ak yonent bi xoolal ni yonent bi mel ak yàlla Baye Niass moo ko wax ma al xaqi xaalaatul amini ka xaalati ma al Mustafa waaw man sama xaal ak yonent yàlla Muhammad moo ngi mel ni yonent yàlla Muhammad mel ak yonent bi ni Baye mel ak yonent ni yàlla mel ak yonent bi xam nga loolu moom nit mënu koo xam kon diggante Baye ak yonent yàlla Muhammad nit mënu koo xam da ngay dem ba def li waaja waxoon aarifu billahi bi macha allah siise la sant borom xam-xam la xale bu ndaw la mu ne qul mastataata wa da ajzan an il baaqi laa yaarifu cheikha xaqan gayru xalaaqi qul mastataata mu ne lu la soob rek waxal ci Baay waaye wa qif ajzan an il baaqi waaye wa da na nga ta wa da ajzan an il baaqi mu ne wa qif ajzan an il baaqi ñaari boo ci wax baax na mu ne waxal lu la neex ci Baay waaye da nga taxaw nag lottu ci lu des li soo noppee rek xaal baa ngi lay wax am na loo dese lu bëri te waxoo ko mu ne laa yaarifu cheikha xaqan gayru xalaaqi kenn xamul Baye Niass dëgg-dëgg xayru xalaaqi lu dul yàlla mi ko sàkk waaw soo xoolee nag da ngay fekk ñun yàlla daf ñu bettee xéewal surtout ñun ñooñu Sénégal ñun ñooñu Saalum waaw yàlla bette nañu xéewal ndax da ngay toog di xalaat adduna bi ni mu demee rek da nga yaakaar ne yàlla dafa faral ñeneen ñi ci adduna bi surtout ñu weex ñi soo xoolee adduna bi ni mu rëddoo da nga yaakaar ne yàlla daa faral ku weex nit ku weex bàyyi nit ku ñuul ndax 5 continents yi nga xam ne ñoo am ci adduna bi ñeenti yépp ñu weex lañ daanaka soo xoolee Asie ñu weex a fa nekk Chine ci Asie la bokk ñoom réewu naari Arabie Saoudite Makka ak yu mel noonu ak Indo yëpp ci Asie la bokk soo demee Europe da nga fekk ñu weex ñoo fa ëpp soo demee Amérique ñu weex a fa ëpp Australie ñu weex a fa ëpp ñun Afrique bii nga xam ne fii la ñuy ñuul ñi gën a bëri soo ko diviser par deux da nga fekk genn wàll gi tamit daanaka ñu weex lañ Tunisie moo ngi fi Maroc a ngi fi Algérie moo ngi fi Égypte moo ngi fi Libye moo ngi fi te ñoom ñëpp da ngay fekk ñu weex lañ kon da ngay dem ba ne ñun ñoo gën a tuuti ñi ñu ñuul ñi ñun ñoo gën a tuuti ci àdduna waaye dafa mel tamit ñoo gën a tuuti xam-xam te tamit dañuy faral di jóge fii di dem ci ñi weex ñi di uti xam-xam ba ku feebar sax daanaka foofu ngay fajoo waaye nag yàlla bàyyiwuñu da ngay dem ba ne yàlla dafa faral ñale bàyyi ñu waaye fekk yàlla dencal nañu li toll ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass loolu tuutiwul loolu lu rëy la ndax léeg-léeg nit ki dana yeew rek fekk xéewalug yàllaa ngi ci wetam te xalaatu ko woon Ahmad ibnu Hanbalin dafa mës a tukki mu dugg ci benn jumaa pour julli waa jay garde jumaa ji ne ko fi mu ne nii tëj nañ il faut suba rek Ahmad ibnu Hanbal ne ko dooma dimbal rek nga may ma julli foofu ñaari rakka def samay awraat Ahmad ibnu Hanbal nga xam ne borom xam-xam gu siiw googu ci jamono lan liggéey ci lislaam yàlla rek a ko xam kenn rawu ko ci xam-xamu hadis ci jamono mu ne waa ji gardien bi waa ji dimbale ma rek nga may xam nga Ahmad ibnu Hanbal vraiment kenn war koo tere jumaa ci ko xam kuy Ahmad ibnu Hanbal koo xam ne salla alayhi alfi muwahidin wa 600,000 fa aazim wa akmili ba mu génnee àdduna soo demee ci kitaabu zuhdi libni Hanbal nee na salla alayhi julli na ko moom ba mu génnee àdduna alfi muwahidin junni yaakaar naa mooy million di mille millions yi doomu aadama te jamono jooju nit ñi bëri wuñu woon wa salla alayhi alfi muwahidin junni ku wéetal yàlla jullit wa 600,000 nag juróom benn téeméeri junni daanaka genn million ak genn wàlla julli nañ ko mu ne waa ji dimbale ma rek ngir yàlla ma sànni fi sama ñaari rakk def samay awraat rek waa ji ne ko déedéet loolu mënul nekk suba rek Ahmad ibn Hanbal nag nit la koo xam ne soo ko daan gis rek da nga koy wekk dafa am hayba am waqaar maanaam xam-xam beeg wilaaya baa ngi feeñ ci kanam gi am na nag benn boulanger bu nekkoon foofu maanaam xabaaz jaaykatu mburu gis Ahmad ibn Hanbal rek ndeysaan mu dugg ci xol bi mu ne ko sëñ bi lan la mu ne ko damaa bëggoon julli waaye waa ji nee na dafa tëj te man sax fi mu nekk nii tumaranke laa damaa bëggoon su ma jullee ma fanaanaale foofu di naafile ba fajar waa ji ne ko kaañ dem
sama kër nga naafila foofu nga fanaan foofu. Ahmad ibnu Hanbal dem nelawul ci guddi gi moo ngi jaamu yàlla comme ni aada yi saalihiina yi di def mais xabbaas bi tamit may waa jooju borom mburu bi kooku it mbir la yàlla mooy roof sekkiram fu ko neex. Ahmad ibnu Hanbal nee ne waa ji moo ngi dóor mburam ndax ñuy liggéey mburu la plupart guddi lañ koy liggéeyee du nelaw guddi moo ngi ci mburu mi di dóor waaye nag moo ngi wax astaghfirullah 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 ba fajar jot astaghfirullah bi moom moo ngi tax ci gémmiñ gi rek. Ahmad ibnu Hanbal ne waa ji de dinaa ko laaj ndax moom astaghfirullah bi ciy sekkiram ak lan la ci gis ak lan la ci am. ba ñu yeew ba bër setee mu ñëw nuyu Ahmad ibnu Hanbal ne ko man de gis naa ne dangaa bëri looy saxoo astaghfirullah mu ne ko nii la man guddi gu nekk xam nga ñun duñ nelaw guddi gi yëpp astaghfirullah laa koy def. mu ne ko est-ce que sa astaghfirullah bi gisal nga ko njëriñ mu ne waaw parce que lépp lu ma ñaanoon yàlla may na ma ko. lépp lu ma mus a ñaan yàlla may na ma ko benn soxla daal laa gis ne boobu moom ñaan naa ko yàlla ba léegi mënuma ko am. mu ne ko ban soxla mu ne ko Ahmad ibnu Hanbal walu yàlla gu màgg googu dama ñaan yàlla ci sama dund teg ko bët rek naa ko gis benn yoon rek loolu ci sama soxla yi la bokk waaye ba léegi de yàlla mayaguma loolu waaye yaakaar naa yàlla dina ma ko may. Ahmad ibnu Hanbal nekk ni yow sa secret bi sa astaghfirullah bi moo tax waa ji tere ma jàkka ji ndax man mii maay Ahmad ibnu Hanbal waaw man maay Ahmad ibnu Hanbal waa ji ne ko yow yaay Ahmad ibnu Hanbal mu ne ko wallahi man la. waa ji alhamdulilah jaaykatu mburu la rek waaye daa yeewu rek yàlla bettee ko lu toll ni Ahmad ibnu Hanbal fanaan këram ñun tamit di ay nit ñu ñuul lañ ñu ñàkk alal feebar wopp gën a réer ci àdduna bi na am Afrique waaye nag wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin jalilan hadanna ilahu wal aqariba Baay Ñas nee na fa ifriqiya Afrique bii la tartaji gayra ahmadin amul yaakaar ci kenn lu dul ci yonent yàlla Muhammad jalilan yonent bi mooy ki màgg koo xam ne hadanna i moo jubal ki sori ka nekk Afrique wal aqariba ak ka jege woon ña nekkoon ca màgg moo leen jubal waaye moo jubal ñi sori ñi tamit nga gis Baay Ñas ñun tamit dañoo yeewu rek dañoo mel ni xabbaas